damay ñëw wax ci sama xalaat te ça ne concerne que moi sama xalaatu bopp la mën naa juum mën naa wax loo xam te ne du noonu fa may njëkkee wax mooy sénégalais yi nañu bàyyi seen petit gàlle teggi leen teg leen fële ndax dans l'histoire de Dieynaba Balde dans l'histoire de Awra xale boo xamante ne juddooguloo jël Awra def ko foowukaay lu si yoonu seen petit gàlle damay laajte donc sama xalaat laa wax ndax seen petit gàlle ñoom dañu teg seen émission ni yeneen adduna bi ñaataa fi am ay émission yu musique ak yu mel ni seen petit gàlle teg maanaam ay The Voice ak ay yeneen yi ca world musique dégguma anglais Babacar Sow bu duggee dina ma wax xale ba ca Kaolack te bëgg dégg anglais c'est-à-dire adduna bi foo dem am nañu ay émission yu mel ni genre seen petit gàlle ndax Sénégal émission boo fi gis rek ñoom inventé wuñ ko dañ ko gisee beneen réew jël ko dugal ko ci Sénégal gii def ko muy suñu mbiru bopp ci gàttal seen petit gàlle moomu am na yeneen réew yu koy def di fa ay xale di fa soqe ko ay xale yoo xam te dañuy ñëw ñii dañu réussir ci musique bi ñii réussir ci leneen am na si ay xale yoo xam te ci émission ci kër dëkk tubaab yi ñoo xam ne bu ñu defee The Voice bu ñu fa jógee ñoom ci drogue bi la ñuy nekk ñi nekk ca sexe ba mais mosoo dégg France wala États-Unis ca seen émission The World xaw ma lan ba ñu ni woy émission bee leen yàq wala de déedéet bu leen waxati loolu seen petit gàlle parce qu'il s'agit de seen petit gàlle seen yoon nekkul ci xale bu def seen petit gàlle nga ñëw ñu jàngala musique nga génn yor awra góor def ko sa foowukaay def ko sa socc di ko soccoo bàyyi leen tooñ am na si dafa yéen ñoo xam te ne nag ñoom pour blesser Youssou Ndour wala pour blesser Bouba Ndour wala pour blesser Ngone Ndour ngeen jël affaire seen petit gàlle xale bu dëgër bët rek ngeen ñu seen petit gàlle yéen Ngone Ndour moom moo jël awra samp ko ca diggu seen petit gàlle ne xale yi kaa leen toog si sama wax du neex faraluma Ngone Ndour faraluma Youssou Ndour faraluma ka ca des donte samay nawle lañu duma leen tooñ duma leen xas waaye ku leen tooñ dam naa ne bàyyi leen tooñ gor du tooñ Ngone Ndour ak Youssou Ndour ak Bouba Ndour ak ña ca des seen yoon nekkul ci xale boo xamante ne danga ñëwoon seen petit gàlle di jàng musique nga génn fa jël awra def ko soccu waaw gis naa nag Facebook ba ngeen yeewoo ba bëgg ba tey jii ba heure bi may wax ak yéen ancien xale seen petit gàlle yi yéen a ngay dugal naan waaw xool leen Mame Diarra ni ko seen petit gàlle def xool leen Dieynaba Balde ni ko seen petit gàlle def xool leen yéen dama ne man maa ngi nii bu ku ma xam-xam ne ci waxi awra rek laay nekk di wax seen petit gàlle laa jaar xanaa kon yéen Ngone Ndour moo ma jàngal ni ma feuse del def ay émission awra del jàngale ay produit awra donc arrêté góor du tooñ bàyyi leen tooñ Ngone Ndour yoonam nekkul ci Dieynaba Balde bëggee jël awra góor ñi nekk Sénégal di ko soccoo yoonu Ngone Ndour nekku si yoonu Youssou Ndour nekku si ñoom émission lañ teg jàngal xale yu musique bu xale yi jàngee musique ba pare ñu jël leen yóotu leen seen i nday ak seen i baay ku si sa mbay yàq wala ku sa baay yàq wala koo xam ne yaa màgg bëgg yàq ñun loolu suñu yoon nekku si mais primo seen petit gàlle Ngone Ndour Youssou Ndour génnee leen doomu jàmbur si seen waxi awra yi xew si Sénégal seen yoon nekku si